auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla nañu yàlla xaare àjjana firdawsi di nuyu ñëpp daal bu ma leen di nuyu waa Caaroy Géej aw ma seen fay ndax gis naa ni ñu def stade bi ak képp kuy bëgg rek surtout waa lutte simple ñëpp bàyyiwuma kenn daal amateur lutte simple yeeg ñëpp bàyyiwuma kenn gis naa ni ñu taxawoo waaw sant naa yàlla bu baax a baax a baax. waaw Reug Reug ñu ngi lay nuyu di la félicité ci li nga xamante ne moom mooy victoire bi di ñaan yàlla yàlla na la jik di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Gouye Gui ndax takkusaan bu nekk am na ko fa tey bu ñu ñëwaatee ci combat bi Paul wax na ko sànq 3 ans ngeen di préparé à chaque fois bu leen waree bëre mu am empêchement bii nekk combat boo xamante ni ñëpp daa am fu ñu leen doon xaaree mooy tey man damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waa Géejo waa ki nga xamante ni ñoom waa Caaroy seen mobilisation ñu gis nga rendre nga hommage ñoom ñëpp lan moo tax loolu ba pare. waaw avant tout si ñoom sax laa war nañ njëkkee ku si mel ni sama waa écrit ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak sama grand frère ak samay papa muy Khadim Ndiaye 2 Khadim Ndiaye 1 Ousmane Diop Baye Mandione Issa Pouye aw ma seen fay Ahmed Dem sant naa leen gërëm naa leen ndax nit mbokkam gis nañ nag sama bis taxaw nañ ci li ñu def lépp def nañ ko waaw di sant yàlla nag bu baax si loolu nga ne léegi. macha allah man damay ñëw ci wàccaay combat bi laa ñëw sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Gouye Gui wàccaay bi yàgg 3 ans ba tey mu jeex tey boo ma doon wax wàccaay bi ñu doon wax ne que xaalis ngeen doon laaj dañ leen a war a dolli waruñu leen dolli durant wàccaay bi yan coono ngeen ci daj sa diggante Gouye Gui balaa ñuy ñëw ci bëre bi balaa ñuy ñëw ci ambiance bi balaa ñuy ñëw ci dëkkante bi. waaw daj nañ ci ay coono nag ndax boo xoolee 3 ans moom dafa métti surtout chaque jour ngay dem yenn saa nga def 3 séances yenn saa nga def 2 séances mais lépp ndogal suñu borom la empêchement yëpp dañ koy sant yàlla bu baax a baax xëy na nag yàlla tey la ko nangu woon waaw sorti na waaw ñu ngi ciy sant yàlla nag bu baax a baax. macha allah comme liñ ko déggee nee na mu ngi ci sant yàlla bu baax a baax tey nga ñëw jël Gouye Gui coow li bëri sa diggante ak Gouye Gui nga ne bu ngeen bëree 90 jël nga daan ko jël yu bokk da nga ko doon napp da nga bëggoon mu ragal la stratégie Reug Reug la woon lan la woon ñeme bi nga ñeme woon Reug Reug lan la woon ci lan nga ko tegoon ci mystique ci doole ci lan. non du si mystique du si doole sax ndax Gouye Gui mooy li may wax rek mënuma ko yàlla suñu borom moom moo ñu may ndam dañ koy sant yàlla bu baax a baax mais ku xam Reug Reug daal communication li muy communiquer loolu la yàgg communiquer amul lenn lu ciy changé mais làmb la woon yàlla suñu borom tey man la àndal maa ngi koy ñaanal bu amee beneen combat yàlla suñu borom defal ko ndam waaw ndax grand frère la moo ñu may sens xam nga lu expliqué kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bu amaatee combat yàlla suñu borom may ko ndam si bari Seydina Mohamed. macha allah mais dañuy ñëw ci biir làmb ji. bi arbitre sifflé ngeen lewaatoo da nga taxaw di ko déglu mu taxaw di la déglu. mais avant combat bi ne woon na xale day def yi fu xale nga ne ma làmb dañ koy cons. tey bi arbitre sifflé da nga taxaw di ko déglu mu taxaw di la déglu ba yéen ñaar ñëpp ku ci nekk say conseil wax ak yow nga soog a attaqué lan moo taxoon ngay déglu. waaw mais xam nga làmb la tey moom moo comme ni ma lay expliqué wax nga ko si biir wax sànq 3 ans la du ma ñëw arbitre na për may dox si kawam non non dañuy toog xool bu leeree ñu dem bu leerul ñu toog waaw xëy na nag sama heure dem moo tax ma dem waaw mais lépp yàlla suñu borom la daal dañ koy sant yàlla bu baax a baax. gars yi ne jël nga ko ñii ne jëloo ko moom it ñu ne jël na ko ñii ne jëloo ko Reug Reug mi doon bëre Gouye Gui jot na encaissé ay coups Reug Reug recevoir na ay coups Gouye Gui waaw wala déet. waaw ku am dal na ma samay coups dal nañ ko tamit ah làmb la bëre dóor la waaw bëre dóor la gaa ay coups am dal na ma benn coup am dal na ma samay coups dal na ko mais lépp làmb la daal waaw làmb nan noonu def waaw yàlla suñu ñun moom mënuñu dara yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey kon dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax. mais bi ngeen jàppante yow da nga ne woon da nga koy sempi moom mu ne da day sempi man ma doon xaar sempi wante ndax nee naa foog ñu sempi wante ñoom ñaar mais da nga caxabal bi nag tamit gars yi nee nañ eggut ñoru lu tax nga dag jeexal làmb ji. waaw mais làmb la ndax làmb ji moom boo man moom mooy li may wax rek man fu ma jàpp damay bëre lu ma bëgg a def dama koy def mais lépp ndogalu suñu borom la yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey
dañ koy sant yàlla bu baax a baax doonul lu ñu man doonul lu ñu loo xam ne tey jii dañ koy di non non cabaxal bi eggul boo xoolee guy gi bi ma jàppee ñaari ngembam damaa ràcc léegi bi ma ràccee ma gis ñaari tànk yi taxaw sur le place bougé wul ma xam ne kii nag bu ma dalee si kawam dina am dara si laa dal si kawam nag mais bi may dal si kawam dama ma ni ku wàcc ma ni dal si kawam indiwaale cabaxal mais cabaxal bi xam naa ni du àgg bala moo àgg man ma dal si kawam mu daanu waaw loolu la quoi loolu lay làmbu ci non man indiwuma benn man lii non non man moom du ma def loolu indiwuma dara sama xel lu ma jox moom laay bëree comme lii laa war a bëree nangam non non man sama xel lu mu indi si làmb ji rek loolu laay bëri waaw. non bettu ma non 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 bettu ma ndax ku xam Reug Reug xam na ni kii day bëre waaw te Reug Reug yëgu Reug Reug dañuy wax rek mais ku ma si dalanteel dina xam ne moom ëpp doole wala maa ko ëpp doole. waaw mais lépp lamb la rek xam nga signature moom wax nañ li non non xam nga signature wax nañ li ñuy wax def nañ 3 ans yoo xam ne nekk di communiquer nangam voilà xam nga tey jii promoteur dañuy soxla pour nga jaay seen bis ñun loolu la def pour jaay bis bi la bis bi taar bis bi tamit Sénégalais yi bàyyi si xel bu baax a baax looloo tax communication bi mu doonoon loolu mais sunu grand frère la moo ñu jiitu si lamb may nañu chance isa ma expliqué champion laa loon bëreel champion bu mag laa loon bëreel ndax comme nu ma leen di expliqué rek daan na fi ay ndaanaan yoo xam ne tey jii ay ndaanaan la fi daan isa ma expliqué kon tey nag bu ma bëree ak moom yàlla suñu borom may ñu ndam dañuy sant yàlla bu baax a baax si loolu waaw doonul lu ñu man yàlla suñu borom moo ànd ak ñun. waay yow guy gi kay doole si moom la fekk baax am na doole am na doole bu baax a baax. lan moo taxoon nga taxaw xaar ndax ñu bari da nga waxoon làmb xale moo koy def ñu gis ni yow da nga taxaw xaar ba mujj gi sa entourage dañ la doon wax pour nga dem lan moo tax nga taxaw xaar. waaw mais sa doom boo xëy dóor daa am noo xëy dóore doo ñëw rek dal si koom dalay mbas waaw sama aaru dem moo def jotul ma toog buñ demee dem naa loolay làmb ji. sa adversaire def sorti sànq guy gi mu ne dafa amoon blessure mu ne tey sa adversaire def benn sortie ne dafa am blessure mu ne tey pour sauver bés bi loolu moo taxoon ndax jënd na billet sax bu may wax xam na ne bis bu demoon sax day yàq bés bi mais loolu tamit nan nga ko gisee mooy blessure bi. waaw blessure bi moom loolu lu ma siy wax du bëri ndax nit ki moom bu yore mitam bu demee ba ne daa am blessure jàppal nañ ko jàppal loolu daa am blessure waaw mais daal làmbu la làmbu dafa baaxoo yëpp man am naa blessure si laa bëriwaale waaw mais doo ko xam ku ma ko waxul du ko xam non kenn du ko xam loolu ku ma ko waxul doo ko xam jarul ma koy wax ñun moom yéenew ñu ko moom blessure ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm waaw làmb la daal làmb moo baaxoo yi xeex bi ñu doon xaar Reug Reug xeex bi sa diggante guy gi tey ñëpp a ngi ci doon xaar xeex ndax nee nga sa loxo yi li mu ci def ci guy gi tey nga koy fay guy gi ne li àdduna yëpp dinañ xam ne tey dafa mën a xeex mais yéen ñaar xeexoo leen xeex bi lan moo tax. waaw mais xeex tey jii nit ki doo ñëw rek song ko te xeex ak moom boo xoolee bi ma doxee si kawam dóor naa ko gauche dóor naa ko droite waaw mu daw jàpp samay loxo bëgg kaa lem ma arrière mu dóor na ma coup man ma ñëw fekkaat ka fa gauche ak gauche boobu nag moo tax mu ñëw gauche bi ma ko dóor moo tax mu ñëw boo xoolee bi ma ko dóoree gauche dafa tërtëri ma arrière dóoraat inde mu ñëw song ba moom moo seet sa song bi bañ a ka lan moo may teree xool. parce que dañ naan yow doo gis ko quoi. lan moo may teree xool laa bëgg xam. gis ko waaye man du ma gis ko kan moo ne du ma gis ko. comme yow doo nekkoo xeexkat quoi. man kenn du ma duma si làmb ndax damay xool ku jul gis ku moom nañuy kawte wala moom nañuy dóor ku guy gi li mu dóor yëpp samay bët la maa ngi koy xool voilà noonu la demee mais daal làmb ji yàlla baax na nañ dem ba si kanam dinañ xam man lu ma mane dinañ xam man naa xeex wala mënumaa xeex waaw
non wax dëgg yàlla nag ay côté mystiquement lii wu ma xoon si làmb ji wax dëgg yàlla man toppatoo ma loolu man entraînement laa gëm lu ma mënti may entraînement moo ma koy may yaa may dégg waaw na dem fu ko ne mais man laa la wax man làmb ji bu ma ko demoon ba teg ci miski du ma entraîné waaw damay entraînement li si wër lépp ñu def ka bu ma simee ko ñëpp ay kontaan xam ne kii indi na doole waaw man damay entraîné sontiwuma loolu si làmb gaal gi ba tey yaa ngi ko teg wala gaal gi waaw diis bi quoi kon ah mais yow gis nga gis mais xanaa gisoo may sat lu ma def esat non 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 mais xam nga tey jii boo xoolee nit da ngay màgg ñun yoruñu ay lii nu mu tuddati ay carcasse waaw ñun dañuy màgg